asalaamaaleykum mbokk yi, teel a àllarba ñaar fukki fan ak ñaar ci jumaadal ula muy weeru rakkaati gàmm di juróomeelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëpp ak juróom benn fan ci weeru décembre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett. ñaar fukki fan ak ñaar bokkul ci lim yu fàtti lim bu rafet la, kon tey ca àllarba ji rafet na. li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo. li ñu ciy tere watandiku moom àllarba mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo wala ku ca sangu wala ku ca fóot. ñaanu bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga musal ma ci lottu ak tàyyel ak ragal ak màggat ak nay. allahumma inni a'udhu bika min al-ajzi wal kasali wal jubni wal harami wal buxl. allahumma inni a'udhu bika min al-ajzi wal kasali wal jubni wal harami wal buxl. xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na koo xam ne bu nekkee ci ay xat-xat ak njàqare bu ñaanee yàlla sunu boroom mu nangu ak ñaanam dina def ci moom mbégte, kon nay bëril di ñaan yàlla ci waxtu wi mu nekkee ci ak jàppandi. xadis bi at-Tirmidi nettali na ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man sarrahu an yastajiba allahu lahu inda ash-shadaa'idi wal kurabi fal yuksiri du'aa fi raxaa rawaahu at-Tirmidi. suba waxtoom dana tàbbi 6h00 juróom benn waxtu yu toftalul dara. tisbaar 13h24 benn waxtu wu tegal ñaar fukki simili ak ñeent. takkusaan 16h24 ñeenti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñeent. timis 18h40 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili. gee 19h51 juróom ñaari waxtu yu tegal juróom fukki simili ak benn. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk 7h15 juróom ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak juróom, di so 18h36 juróom benn waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom benn. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen, amin.